wala xeltukat yëpp maasi nañ ci wax ne bis bii bu amoon ni ko yoon santaane woon mooy Sénégal yëpp exprimé wu dem ci urne yi fal beneen président de la république bu bees loole boobaa élection présidentielle lañ koy tuddee waaye mas na ko tuddee référendum wala référendaire loolu nag mooy lu yéeme lu naroon a am mooy da ngeen gis ay résultats yoo xam ne yu jégg dayoo ci koo xam ne ci sanction boo xam ne ki ñu ko def ku ko mérito lay doon maanaam tey ji bu élection amoon danañ sanctionné Macky Sall façon sanction boo xam ne àddina bépp dañ xam ne mérito la ñu sanctionné ko nii loolu nag xam naa la xam mu violer loi yëpp violer droit citoyen bi violer droit constitution bi dam rajaxe lépp na tey dund dee élection du am tey gis nga ko ni mu ko waxee noonu la ko defee mel na république bi yëpp nërmeelu li ñu tuddee république bi yëpp daanu état de droit daanu démocratie bu ñu gas ba mu xoot musul ko parce que buñ toogee ba sunu calendrier électoral tey ñu waroon a woote ñëpp sëngeemu loolu lu ko gën a garaaw man dama jàpp nit ñi dañ ko seetlu sax Macky Sall te ñoom waa gouvernement Macky Sall ak gouvernement teg toxal élection yi ci seen ay intérêt bopp lalu ñu ko ci dara loo xam lu légal la Sénégal yi toog di leen seetaan ku ñeme lii lu gën a garaaw lii ñeme nga ko def kuy xaar le 2 sax ay élection am man day yàlla wallaahu ahlamu yàlla moo xam le 2 avant le 2 mu bàyyi Sénégal laa bëgg wax avant le 2 ay élection am avant le 2 su amee man lu ma bett lay doon wax dëgg yàlla lu ma bett lay doon wan nag ku ñemee rendez-vous électoral bu sacré nii ku ko ñemee salfaañe rajaxe ko tas yaakaaru Sénégal yi lépp lu seen ay droit de vote nga violé ko ku ñemee loolu mais bu naan la ay lëdd da nga war a quitter da ngay man day xanaa ñu dem ba ma teg sama bët lu garaaw la lii bu ñu ko arrêté wut dëkkaluñ ko maanaam beneen président buy wutu Macky Sall bu ci waa système bii mais àdduna mën naa tukki Sénégal parce que lu yées li Macky Sall def lu gën a garaaw lii Macky Sall def nii ak gouvernement am kooku bu fekkee ci système bi lu ko raw ñemee na ko def saa yu njubee ay élection soo xoolee sondage yi wala mu xool réaction Sénégal yi wala mu xool environnement bi rek bu ko favori rek bu fekkee ne jubluwu ko rek mun na naa màbbu lépp na am garantie face dafay de sécurité rek booy am rek daal di violer lépp daan taxaw ne parce que Macky Sall lii muy def gouvernement bi lii ñuy def nii mais du Macky Sall kese bëgg-bëggam mën naa am bëgg-bëggam la mais moom kese du moom moo tëb rek di ko def dama yaakaar ne am na ñeneen ñu ko ci jàppal tànk te loolu waras na koo xam ba nga xam ne ñu teg leen ay daan yu métti bu ëllëgee kenn du ñeme di violer constitution bi wala ay élection présidentielle nga dem ba xam ne mbir mi arrangé tu la nga naa rajaxe lépp tasaare ko loolu waras na koo dakkal yàlla xam ne du ay caaxaan parce que lii moom dafa metti te dafa garaaw façon yabaate gii lu ko lal war nañ koo xam parce que lii nag ku koy foye wala nga koy minimiser da nga xamul rek da nga xamul parce que yàlla xam ne keneen ku fi wutu Macky Sall bu fekkee ne ci ñoom système bi la bokk lu garaaw lu bu ko neexee mais Macky Sall mi sax ginnaaw lii sax ba ko réussir mais bu neexee bañ a organiser ay élection lànk dog jàpp njàmbaram du woote collège électoral du def benn décret élection sax bu ko neexee bañ a am te le 25 la tey ji lañu waroon a woote amul élection amul mais bu ko neexee bañ a moom bu ko neexee sax bañ a woote joroog bañ a woote dem toog palais ba rek jàpp njàmbaram Sénégal yi comme ñun du ñuy nit dañuy bàyyi fal nit ci lu yoon mu prêter serment ci constitution bi waat ci constitution bi dem violer ko mu mel ni dara xewul daal waa ji daal ñoom dañuy def lu leen neex wala dara xewul comme Sénégal du am réew comme ñun amuñu ay loi amuñu ay règle amuñu constitution amuñu dara amuñu sax ay institution amuñu dara ñoom dañoo jël lépp tegee ne dañoo jël institution yi jël constitution bi ak loi yëpp tegee ne léegi ñoom seen logique la ñuy dox logique mooy li ñu bëgg ñoom
ci comme neex ak comme naqari ñoom ci loolu la ñuy dox mais lu ñun koy kon yoruñu république yoruñu état de droit nekkuñ ci démocratie léegi constitution bi lan mooy njëriñam amul benn njëriñ ñi ngi bayal loo xam ne ñi ngi seetaan loo xam ne lu ko gën a catastrophe ci état de droit ci démocratie lii am Sénégal moom man ñun Sénégal nekk ñun dañoo yebaate rek ñun lan Macky Sall lan loon wuti Gambie ba naan day déloger Yaya Jammeh pour mais lii Sénégal de moo yées li Yaya Jammeh defoon mais Sénégal ban leçon de morale la war a taxaw ci benn réew Mali gi Mali ñoom maliens yi su ma doon ñooma lu Sénégal taxaw waxate ko ci ñun ñu wax ñu lu bon bu leen neexee Burkina Faso noonu génne noonu mboolem réew mu nekk ci coup d'état mais réew yooyu ñoo ñëpp jàmm au moins ñoom xam nañ ne lii coup d'état la au moins xam nañ loolu mais ñun li amul benn réew bu Sénégal war a taxawaat de wax ci démocratie wala wax ci Afrique coup d'état dara bu leen neexee lu bon lu ne sañ nga ñu ko wax parce que ñun amatuñu lu ñuy bëgg amatuñu lu ñuy bañ Sénégal amatuñu gàcce amatuñu jom amatuñu lu ñuy bëgg amatuñu lu ñuy bañ amatuñu benn dara lu ñuy waxati benn réew ci ay affaire démocratie ay affaire coup d'état réew yi nekk ci régime militaire yëpp bu leen neexee ñu tëb ba ca kaw di fecc ba seen xol sedd parce que xam na ne Sénégal yi tekkiwuñu dara ñun li nga gën a sacré ci ñun àddina bépp nawee ñu ko mooy ñi dem ay élection fal président de la république benn waaye ak ay xaritam ak ay ñooñu ak ñi mu àndal xëy na loolu lépp man nangootuma ko lank naa ba tëdd jënaajo àddina bépp dañ te seen bët mënuñ ci dara fii mbir mi doy na waar man na wax dëgg yàlla man jàppoon naa ne nag man na sama dëggante yàlla lay wax li ma xam ci histoire réew mi xam nga suñu jaar-jaar man jàppoon naa ne nag duñ dem ci yambare Sénégal duñ àgg ci ñàkk fayda ñàkk jom ba àgg ci ay élection président ay ñu koy xañ duñu xañ suñu ay droit de vote yàlla xam ne man jàppoon naa ne loolu kenn ñi wute yegg si fii moom Abdou Diouf ñi mu wutoon loolu Abdoulaye Wade ñi mu ko woon Senghor ñi mu ko woon suñu demee ba Sénégal yi si fii ab régime bu ñëw lank na du organiser ay élection présidentielle te loolu mu nekk lu sacré ci suñu constitution bi mu xëy rajaxa lépp taxaw ne kenn mënulu ko dara man jàpp naa ne nag Sénégal du yegg si fii nag moom wax dëgg yàlla mën nañoo salfaañi démocratie bi état de droit bi di réprimer nit ñi di dee ñu leen di tëj ci prison yi mais dem ba àgg ci nag ci niveau bi jàpp naa ne fii duñ fi yegg si moom dem ba sax ay élection sax léegi moom dañ ne daal élection sax léegi bëggatuñu moom jëmmi élection présidentielle sax dañoo lànk nanguwuñ ko organiser dérive yi ñu def yëpp garaaw na malgré parce que ay juge àtte na fi joxob dogalam ñu lànk ba tëdd ci naajo tey conseil ñooy wax ñu lànk tëdd ci mais ku dem bay ba conseil wax na lañ def lii ñu lànk ñoom ci léegi ñoom man damay laaj régime bi ci lan la sukkandiku ci constitution la sukkandiku wala ci baatu Sénégal yi la fii may wax ak yow nii Macky Sall xanaa sukkandiku ci baatu Sénégal yi rek di def lu ko neex parce que li mu doon gis ñun Sénégal yi sant ñu ko benn constitution bi sant ko ñun Sénégal yi sant ñu ko parce que kenn falewu ko woon nii kenn joxewu ko woon nii Sénégal mu ne léegi réew mi di ko joxe du organiser élection lu ko neex lay def day wootee waxtaan ku ñëw baax na ku ñëw yaa xam moom daal mbir mi noonu laa ko jàngee man ba ñuy basé wu ci bay àgg ci dañuy woote dialogue bu waa ko Ousmane Sonko bu ñëwul Ousmane Sonko du génn prison bi Ousmane Sonko fam toog boo amee fayda wala mu am fit am fulla ak fayda te leer na ma leer yàlla looloo jeex ci moom takk muy dignité diine ngor tawxid ak xaqida ak pas-pas wallahi lu muy ñàkk dignité moo koy xañ waaye lu muy am dignité moo koy may loolu leer na ma maa ngi dégg nag ñu ne Imam Dramé day dem ci dialogue ba xuma dëgg la xuma du dëgg waaye day dana rusloo boppam dana rusloo mboolem ñi ko jàppoon benn ci mën mi jàppoon naa ne Imam Dramé weesu na loolu xuma nag dëgg la am déet waaye loolu bu ko defee laa wax man dana am lu ma métti trop ba ci kanam yàlla parce que ay caaxaan mag mu toll moom ak fi Macky Sall jaar ak Sénégal fi mu jaar ak Ousmane Sonko coono yi mu toog Sénégal naqar yi mu toog Sénégal li gën a sacré ñu waroon ko saafara lépp ñu waroon ko saafara ci élection yi mu xañ ko ñu xañ ko Sénégal Sonko nekk prison Ousmane Imam Dramé bëgg lu neex Macky Sall ba war a tax muy dem ci dialogue ba naan bu ko defur Sonko di génn prison lan la fay wuti loolu lu ñaaw la man day loolu ànduma ci
ànduma ci wax dëgg yàlla métti na ma trop ba ci kanam yàlla lii ba ma ko déggee parce que loolu du dialogue lay xew jam ñaajo suba du dialogue amul dara lu fa mën a saafara man da lu fa saafara day lu ma bett lay doon man barke Sayxul Xaddim du caaxaan man damaa jàpp ne kenn wuurte dem wuy ji Macky Sall ci ay bëgg-bëggi boppam ba mu wàccee yoon wi ba mu jéggi ligne rouge bi daa yàgg mu bëgg a continuer ci loola képp ku ko fekk ci la muy woote daa mel ne yow da nga ko bëgg a jàppale ci la bëgg maanaam da nga ko bëgg a lewalal li troisième mandat bi mu bëgg man dama jàpp ne kooku ko lewalal kooku ko layalal ak kooku ko lewalal lay wër te loolu bépp nit bu am dignité wala bu gëm république wala nga gëm état de droit wala nga gëm démocratie wala nga gëm constitution damaa jàpp ne waroo nangu loolu man li ma bu ko neexee nag mën naa woote dialogue ñu mel ne ay mbokkam muy waa PDS yi nga xam dara ñorul leen ci àddina ak ñi mbokkal France Afrique ñooñu bu leen neexee mën nañu dem ñoom neen ñu dem toog wax lu leen neex mu bañ a concerner candidat yi bañ a concerner peuple bi boobaa lépp lu fa tëkkee ñoom neen la ñoo xam concerné wu Sénégal yi engagé wul kenn ñoom la engagé Macky Sall le 2 mënut na nekk président du Sénégal loolu mooy réalité le 2 avril bu jotee mandat bi day jeex amul leneen parce que loolu loi la ba mu koy wax ci waxtaanam wa du loolu ba mu koy wax naan le 2 la sama mandat bi jeex mais loolu mooy dëgg le 2 la parce que yoon moo ko wax moom waxu ko du ma moo koy jeexal boppam le 2 force mandaam day jeex parce que loolu yoon moo ko jeexal yoon na ko jeexal loolu bu ko waxee nit ñëpp xam nañ ko lan la ci teg laytoo ay conséquences na bu ñëw dialogue nangam article nangam yow mënoo am mandat boo xam ne peuple bi faluñu la nga bëgg koo jaare ci ay article wala ay conséquences na am mandat présidentiel peuple bi moo koy joxe moom loolu mooy mandat bu légitime te loolu Sénégal yi waruñu ko nangu loolu mooy lii mooy dëgg nañu respecter réew mi respecter citoyens yi respecter suñu droit respecter constitution bi ñu dellu fa ñu nekkoon ci démocratie ay état de droit ak lu metti ay élection bu jotee ñu dem élection Sénégal tànn ku leen neex la nga def baax nag baaxul Sénégal ki fi fallu moom moo koy saytu moom mu rek mu am sañ-sañ topp ko ndax baax na wala baaxul waaye kenn teglewu ko Sénégal ci loxoy kenn du loxo xaritam wala loxo keneen parce que bu doon loolu Abdou Diouf du jox réew mi Abdoulaye Wade Abdou Diouf du jox réew mi Abdoulaye Wade bu doon loolu Abdoulaye Wade du jox réew mi Macky Sall yow kon kenn tan loo wala koy jox Sénégal réew mi ay sama loolu la nga def baax na wala baaxul loolu suñ yoon nekku ci ki ko fi wuutu moom moo koy saytu ndax baax na wala baaxul liñ seqoon na yow jeex na tàkk muy ñaari mandat yu jeex na da nga war a organiser ay élection ñu dem élection mu jeex tàkk